mu ne. loolu la. ma dem si marché bi Xaadim ma dem jënd paani jën ba mu ne. loolu la. man ma dem ba si marché bi Xaadim di da nga am loo jël suma baagu jël xaalis bi ma war a jëndee jën. Xaadim lii métti na de. yow ma war a dem ci yaa ngi nelaw su ma jël baxa bi ma dem ci loolu ma tax ma teg ma jiw. Xaadim sa diggante yàlla xaalis bi nga jël nga dem defee ko pati xaalis bi nga jël nga dem defee ko pati xaalis boo xam ne moo laa. su ma eewoo dama laa réglé fii. Xaadim sa diggante yàlla xaalis bi laay dundal di ma dundal ma koy ñaxal nga jël xaalis boobu dem defee ko pati sa diggante yàlla rusuloo ko ragal loo. Xaadim ay bis bi gis nag lañ ma gàccalee tey ma moroom mi jigéen yi nga xam ne xamam ñoo dee ànd ñoom ñëpp di ma rusloo di ma wuree di ma papa moo tax nga nekk di jooy baxa Xaadim xanaa man waruma jël sa baxa ne ko sa jigéen du nii nga ko war a jëlee soo ko jël nga wax ma waaye ma dem ba suma diggi naw lay ñu di ma rusloo ngir yow xaalis boo xam ne suma jëkkër ko jël ñemewu ma leen wax yaa ko jël yaa ngeen nelaw man naka laa la waxee maa ngi jël baxa bi yaa ngeen nelaw yaa suma nelaw su paree suma yëri nga fóotal moom maa ngi nelaw bu yaxal daw bi nga ne di jooy na jooy sonn dafa bari palanteer nga tëjee ma palanteer bu fa def bu de last time ko fa def mu ngi ko change moom ara ma ew da ko fa jaagu da ba na la ba ew nga xam lu digal suma yere bi bu fa def bu de last time ko fa def mu ngi over change moom bu ara ma ew da ko fa jaagu da ba na la ba ew nga xam yeb digal abun taw bi nga tax nga di ma tuur suba teel bi kon suma fili di nelaw nii dama suuf trop bërji leer yi booy man dama la fii la tut sax every day problème moo tax fiilu ma la man silim laaw gën a lifetime bi amuloon nga nekk di ndërëw booy mama moytu rek baxa buñ taw bii rek mu boo maa jaay dof xanaa boo maa jël si bax naa eew ak jaamaare nga xam ne yëpp dëgg la